choqué ngay xaaw yi su tura doomu jàmbur moo ma choqué li ngay filmé say moment benn minute dama choqué choqué xale bu ko ma dégg koy kat dama choqué dégguma de fekk ci bu bees di dem di jël son amoo loo ma waxal waaye maa ngi ngeen fekk yow ma kër yaa ma ngi tax abonné ma yaa ma tere xale bi ni ngay joobee daf ma choqué tànk loxo nopp sa gémmiñ du ma wàcc du ma mën a yegg sa bët na ma toog sa bët yi nga sol li ma seen fu ma romb sa xol bi di ci naaj demal nga toog daa mel ni tax nga dëkk di wax dëkk bi daal yow nga dëkk ci gaa ko ci fi dëkk jaaw di ko lijjë ci doon faral nekk ci gaa sa jikko ma yéem ni ngay dafay daf ma choqué yéene woo kenn jàmm daf ma choqué li nga si nag di ko kaa choqué dëgg doo jàmm dina ko kaa choqué ngay xaar bi su tuwe doomu jàmbur moom ma choqué li ngay filmé say moment benn minute dama choqué tout le monde ñu dem choqué xale bu ko ma nii laa koy gën choqué yow appartement ci internet évidemment yow sa xol day wéy xajal ma si kenn rati lépp ci sa bopp garawaale Snapchat négatif ci TikTok teguma la xef nangu naa ni ngay defee yow la gis yow la gis nga nangu woo ma doon mappe yaa fi dàq lépp nag sa bopp nga koy taxee man xëyuma rek ne jëpp waayu baax lu tax ci dëkk di wax dëkk bi daal yow nga dëkk ci kaa ku ci fi gën a ñaaw di ko lijjë ci ba fara nekk ci kaa sa jikko ma yéen ni ngeen defee daf ma choqué yéene woo kenn jàmm daf nga soxo li nga si am di ko tiktok di ko kaa choqué doomu jàmbur dama choqué ngay xaaw yi surtout nga doomu jàmbur moom choqué li ngay filmé say moment benn minute dama choqué choqué xale bu ko mën ni nga koy defee choqué fekk ci bu bees choqué choqué mun naa choqué tout le monde waaw waaw dégguma leen de dégg nga ba da ngeen a la merci Eu não, e mundo foi feito.
Go